daraja yi ak am bu teguwul ci pas-pas fitna la fitna la. daraja ak am bu teguwul ci pas-pas mu ne ko fitna la maa ko def mu di fitnatan atasbiruun. waaw daraja bu ma la jox ndax man nga am fulle mu bañ la doyadiloo. am bu ma la jox ndax mën nga am fulle mu bañ la doyadiloo. ndax ku ne war naa xam ni daraja kenn rekk ko am. rafiu darajati dul arsh kenn fekk ko ci waaw kenn rekk am daraja mu ni ko man yàlla. ni ko seetal ma tey ku ñu ni moo fi ëpp daraja dale ko ci yow Muhammad ba ci ñi ci suuf kenn ku ne bés daañu la def ci kan dëgg kan. kon nag bu dee ko am daraja rek man dong kenn fekkuma ci waaw rafiu darajati dul arsh yulqi ruux ala man yasha min ibadihi kenn la moom rek am daraja moom rek la kenn fekk ko ci waaw kenn mësu ko may saaku dugub du saaku ceeb masul bindi kenn tawat la soxla kenn xamagul boppam bu metti wala soj mu ko dal moom rek la kenn fekk ko ci waaw